Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula ganti dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ay méraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñang ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sangor de worda
Happy birthday! Spécialiste là en femme sexuelle gor ñi nga xamné manam dañoo télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif le gayna gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wëru garam nak dula duggu yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wer gayna gi nak moy bo beugé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril nya milé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna kep ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne jibril nya ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da